sa rasta yu xeeñ yi sama moytuwul dinaa ko dagg. barki démb si fajar bi ma jógee jàkka ja fekk naa sama buntu kër gi ay mégo cigarette. waa léegi nag du guddi googu yaa fi taxawoon. te kaay ma xamal la nag mégo yi bi ma ko laaxartee li ma gis xamee naa ko de. man si banlieue bi laa dëkk booy. fais attention agent secret bu mag ngay waxal. boo deful attention dinaa la daaneel. balaa nga may cëppe nag ma cëppe la. booy kon ay cëppante lay doon. xaaral ma ñëw. demal te ñëw maa ngi lay. Avant de suivre la suite de la vidéo, voici le nom de celle qui a été la première à répondre à la question dans notre dernière vidéo. Le Rastaman a bien amené un chien. Félicitations à Betty Gay. boy Rastaman bi man lay jéem a menacé nan ba maa ngi ñëw xaaral ma dugg simeeku sol sous-vêtement mu xam ne maa ko gën a bandi fuuf. Rastaman bu gën a dina xajam bi da saa yu gën a berger allemand bi am na ku mu jàppantel si koñ bi xaaral ma daw gaaw wax ko sax da quartier. Souloukhou. hey yow da ngaa dox ba ma yee ak sa rasta yu xeeñ yi. hey chien méchant. yow père Souloukhou loo wax léegi yow. boy Rastaman teel sa xet bi balaa mu may songu. teyewuma ko nga ni sama rasta yi lan yow. sa rasta yi dafa rafet laa la wax comme yu bopp marla yi. yow père Souloukhou yow ni nga ñemee yàlla yow waxoo ma léegi sa rasta yu xeeñ yi. kan man mukk ci àdduna booy man dama bëgg a def ay rasta sax. yow da nga am karaw bay def rasta. waa booy Rastaman teel xaj bi rek tee ko après dinaa la expliquer. noppil balaa ma la koy ëffal. waa noppi naa. waxal baal ma. waxal damaa ragal xaj. waxal maay Souloukhou bopp ya booy. waa booy Rastaman nag bul ma wax bopp ya booy man sa moroomu baay laa. dangay wax. cóob. waa noppi naa maay Souloukhou bopp ya booy. yow père yow li nga nekkee nit ñi ñoo la ci bàyyi yow da nga amee kon bi waaye yow. waa baal ma. xoolal bu ma déggaat sa baat. waa tëj naa ko noppi naa. yow li ngay jaay ancien combattant yëpp ndeke tapet nga danga ragal xaj naa fi ñëwati nga may tegal ay yee. coopa daga tës mais kii xaj la yor wala gaynde. Fatou Pobar. Fatou Pobar yow kese yaa fi nekk nag yow kese yaa ko fekkee de xam naa la doo nettali waaye loo yëg mu siiw. dangay cipatu. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yu bees génnati la de. waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil. bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension. ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen. kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Souloukhou. yow Tiaya Souloukhou nga bëgg colorier. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen.